Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV dal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey nag ñu ko baaxoo def fii ci seen YouTube Mbadiar TV di émettre fii ci Mbawor fàttali gi di fàttaliku ñu baax ñi fi nekkoon. tey nag ñu ñëw ci sunu nijaay bada ousainou doon jàmbaar joo xam ne dafa bokk ak réew mi liggéey fi liggéey bu rafet. loolu tax tey tabarakallahu nu fas yéene ñëw waxtaan ci ak moom. bada ousainou waajuram de mi ngi tudd Ousseynou Ndiaye bu jigéen, wu góor wi alxaaji bay Seynabu. Ousseynou Ndiaye ndax nit ki bala ko wax dangay wax naka la bokke. Ousseynou Ndiaye Njaate Géey moo ko jur. Njaate Géey Anta Kumba, Anta Kumba Faa Booy Maram Abdou Yaasin Mboore Pende Dimbe Jëmb Fay Awuma Dikke moom dañu wax ne benn saraxule la woon bu bàyyi ko woon ci réewi saraxule yi ndax mun ñu jàpp fan la. am na ñu wax neneen ñëw nag ci dëkk bu ñu wax kàdd bàlloo ji parce que ñooñu mu daal fay dal am na fa njaboot nag. bu leneen kàdd bàlloo ji itam nag am na ñu sant fay waaye nag jëmb fay lan ci xam ndax fay la sant wala ca fayen googu la moom mun ci leeral. waajuram bu góor mi ngi tudd Mbay Seynabu Moor Joor a ko jur. Moor Joor moomu Moori Yaasin mi taawu mësi la jale dafay tase ak man foofu ndax Moori Yaasin mi jur Moor Joor ak Baraamu Ndumbe mi jur sama yaay ñoo bokk benn baay. kii mooy Moori Yaasin taaw Baraamaay Caam mu nekk ku nangoo ne liggéey ni ko Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam waxoon ihmal li dunyaaka ka annaka ta'iishu abadan wa amal li aaxirati ka annaka tamuutu gadan. te am nañu wax ne xadiis bi Seydina Omar ko wax. waaye nijaay ba da nekkoon jàmbaar ndax Seynabu Njaate mooy taawu Njaate Géey. Seynabu Njaate moomu moo jur Faali Njaay jur Farimata Yaasin Kumba Aliyun Ba ak Mbay Seynabu Jaal Baraama Ndumbe mi ma jur ak Ablaay Njaay Pasel. waaye ba tey maamam Njaate Géey moo jur Roqaye Njaay dem kala am fa Mbay Njaay gën xam ci Mbay Pilimpeng ak Baay Bëgg Jàmm ñu gën koo xam ci Asan Njaay. tabarakallahu moo dem kër Bakari Sàll góor gi mënu Sàll am fa Moustapha ak Alioune
Kumba Joor ak fa sàll yàlla na fu yàlla bàyyi gën a bàyyi waaye maamam Njaati Géey ba tey moo am Ousseynou mi ko meññ di taawam muy Aliyu ñu tudde ko Ali Fandaw mi jur sama papa xam nga bada Ousseynou maamam lañ ko tuddee ndax maam Mbay Séene bu moo doon taawu jàngu maam Aliyu Njaay ci askanu Njaayeen doonte am ñoo xam ay dongo la yu ko fa jiitu mu taawlu tudde ko bada ndax Moor Joor Moori Yaasin Masila Jale loolu ngay wax bada waaye Ali Fandaw da naan ndongo rek ne Masila Jale moo tax bada foofu sama nijaay la sama doomu baay la sama nijaay la sama doomu baay la ndax askan wi ñoo jaxasoo ndax bada Ousseynou sama yaay bàjj na ndax Mbay Séenabou ci boppam sama yaay jaal baraam mu jur kon maamam la waaw maamam la Mbay Séenabou lay bàjj na waaye Mbay Séenabou mooy nijaayu jaal ndax Mbay Séenabou ak Ousseynou ñoo bokk ndey Séenabou Géey mi jur Mbay Séenabou mi jur bada ak Njaati Géey mi jur Ousseynou mi jur bada ñoo bokk Maysa Pend Géey Maysa Pend nag nekkoon ci jamono ñuy bokk ñuy jëkk a tuub ci askanu Kéel ñu bari dañuy wax foofu ne Bëkkëri moo sanc Beyti mais njuumte la Maysa moo sanc Beyti ba tey maa ngi ci bada Ousseynou dama leen bëgg wax fan bokki parce que Maysa bi mu génnee àdduna doom yi jigéen la fi bàyyi Njaate ku mel ne Anta Kumba ku mel ne Biti ku mel ne maam Yaasin Mboore ku mel ne maam Mayetaal ma ca Saalum ñooñu duñu moom dëkk maam Abdou Guèye Dibliir nan lay moom it dëkk maam Bëkkëri nag jóge Kéel nangu naa ki wax ne dafa nodd kuy nodd kay xanaa dëkk nga fa fekk dafa ñëw bu toog këram teg satlaam nodd la waral nodd ga mi ngi noonu kon bada nekk jàmbaar joo xam ne ni si liggéey bi mu doon liggéey di ci joxe njabootam kenn weddiwu ko musul lekkal dërëmu kenn soxlawul kenn dara waaye moom itam Ousseynou Njaay moo am bada nijaay Modou Ousseynou nijaay Omar ndem si yàlla sa yàlla na yàlla yokk leeram soxna Ngaan ajaratu Ngaan yàlla na yàlla gën ko may wér moo soxna Mbay Booy ba ci ndey caat waaye liggéey boobu nag na ngeen xam ne yaayam kenn ndax koon liggéey waaw yaayam jaay fëgg jaay rek ndeysaan man bi ma amee juróomi at jàpp juróom benn lañ ma jël Mbay Booy moo ma togg ci fas yóbbu ma nangu kon li may wax mën naa ci wax lu bare bare waaye nijaay bada li dal Mbay Séenabou daf ko dal Mbay Séenabou dafa jël ndumbe daal nga ne Yuusu de Moori Yaasin kon bàjjanam mu jël jéeg njaay Amari Fatim moo jur Ibra Njaay mu jur Masila Maram Sarr mu jur jeeg loolu dafa dal nijaay bada ndax juste Jama Jaw mu jur Mbayaw Sekk mu jur Ami Mbay nga ne foofu ngay yor
nga delluwaat ci may sa pend moom ma la waxoon ne la Bëkkëri Mbend ak Magéey Mbend ak may sa pend gi mbokku mbaayam Nguuña Mbañ Jigéen Nguuña Mbañ Jigéen jur Omar mu jur ay dëggéey loolu du asaar waaye mooy mbokkum réew mi ndax nee laa la Anta Kumba mi jur Njaati Faaboy moomu moo jur Bitti mu jur Ibra Diop jur Njaasi Diop ñoom ak mu Diop ñoom ak Mbàkke ak ñam ko bokkal waaye bul fàtte ne ba tey ma desiwaat ci Njaati Géey mii maamam mooy jur Badde Góora mu am ci Ummi Fall mi joxoon Mbay Seynabu waaw As Fall ak seen rak ak Ndey Fall ca kër Sëriñ Buub Sëriñ Buub moom itam tabaarakallaahu Anta Kumba Faaboy te Anta Kumba moo jur Bitti moo jur kon Binta Sëriñ Buub dugg moo du Xuja Mbooj dugg ak Daam Jóob ca kër Madu waaw nee naa la Faaboy moo jur Bitti mu jur Anta Kumba mu jur Ibra Jóob waaw moom kon réew mi koo fi tudd rek day bokk ak moom waaye fi mu nekkoon tey fi nga xam ne tabaarakallaahu muy ngumba di fi ñëw teraanga bu ne mu def lépp lu mu am jox ay bokkam man fàttaliku naa sama yaay nekk Ndakaaru mu xëy na ko da ngay ñibbi te jamono boobu ni yaa bada mi ngi dëkk Ndakaaru jamono boobu ñu dajale ba am 20 junni mu daan koy jënd ko ay seng ak ay bant ñëw ngumba wàcc daaj seng ba jëli sama yaay kon man tey bu ma demee ba tey fu ma toll nit ñi xam ma loole bu ma nekkoon Ndakaaru amaana lii du nekk noonu maa ngi jéggi kon Ndiaye Bada loolu mu la wax ci ay soxnaam mooy Ami Mbay boo tuddee Moodu tudd Magu Mbay soo tuddee Ami Njaay ak ay rakam ba ci sooda mii sëy Mbadiar ne ma lii ma munta ñàkk fatu nga defal na ko tabaarakallaahu danga xam ne ñoom ñëpp teg na li siraatal mustaqim bëggoon nag Cheikh Ahmed Tidiane 1943 lañ wax ne moom la gane àdduna ba ci 2024 waaye ku bëggoon Cheikh Ahmed Tidiane yi la te aw ci lenn lu muy si sàkk ku fonkoon këru diine yi la waaye nag ak taalibeeb Cheikh am moom mosu koo masla réew mi foo dem ñu ne la Bada Ousainou Bada Ndiaye boo ne Bada Ndiaye ndëngul rek ñu la xanaa Bada Ousainou mu dencoon nag ay soxna dana yàlla bàyyi leen fi yaa bari nekk jàmbaar joo xam ne ni si foo ko takk weesu na waaye maamam may sa pend moo la moo sañ ci bayti keroog ba muy jébbalu ci Cheikhul Khadim Serigne Touba juróom-ñaari xaban la rey dem jébbaloo moom ñëw sañ mu ne ko jógal keel dem sañ ci bayti maqaam tax léeg-léeg ma tooñ waa keel yi man leen yéen de yéen a ngi toxoo foofu nekk keel ñu li naan travaux waaye keel day ngay màgg rek jëm fa seen maam sañcoon sañc bi seen maam may sa sañcoon dafa barkeel waaw kon mbokk yi jàmbaar tëdd na yàlla yokk leeram siyaare na yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye bu nu jar santee ay doomam noo ngi sant ay jarbaatam ñëpp ba ci man mi gën a yàgg so ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na ci Ndiaye Bada moo xam waa kër aji ngaan soxna ndey ba ci
ñam ko bokkal bàyyi seeni doom ñoom ñëpp macha allah kon ngay gis ne ni yaayam ma nga bàyyi koo Kalasaan Njaay wàcc nangu waaye kum fa fekk doomu ndeyam Seynabou Gueye ak Njaati Gueye ñoo bokk may sa pen kon ku seetaan vidéo bi boo ko partagé ba pare nga dolli ko ñaan yàlla xare ko aljana dañ doon nab nabi rek wallahi waaye ni yaa bare kenn mënu ko jeexal laabir gi yiw gi yenn saa yi sama yaay daf may tooñ mu ne ma yow di sa laabir nga xaar sa ni yaa bare aussi moo ko nulu wala mu ne tooñ ma ne ba mu gisee ma yéey gerte mu ne ma yaay jër baatu ba dewu sëy su ma dee dem ci mbokk yi mu ne ma yaay jër baatu ba dewu sëy sama nijaay nag waaye noo bokk bàyyi te mag taawam magu mbay noo maas waaw ñoo maas magu mbay ñoo maas waaw photo bi ma jëkk photo wu ci àdduna magu mbay laa ko may nu ma ko fàtte mukk waaw kon yàlla yàlla xare ko aljana dañ ne woon rek nanu leeral liñ ci xam jaamu na yàlla nangu naa liggéey siyaare na yonent bi bëgg nag bokkam fonk na ñëpp kon daal lii leen Mbadiar TV indile woon seen YouTube bi nga xam ne mi ngi émettre fii ci Mbawor yàlla yàlla defal na jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira xam ngeen ne ni ma ko wax ci doomi njaati yi xam ngeen ne maay bi suuna nga xam ne nag diggante moom ni yaa bada waaye diggante njabootu bada ak njabootu maay bi benn na nga xam ne noonu la ko maa waseenu jëliwul teg ko ci tabaarakallaahu maa mbay seen ñu nga xam ne yaa bada sama nijaay rek maay bi tam sama jarbaat ndax ku ne xam ne ne limal naa la njabootu maam njaate yi Ibra Njaate muy seen càmmiñ muy waajur wëli ak dage ak bintu njaay mbay ak maam góor ak ñam ko bokkal gën moo xam ci Ibra suuna yàgg def lu baax yàgg wax lu baax teraangam lépp mu bokk ay bokkam moom itam ba jóge fi kala kër bàyyam jéppiwu ko waaye ndëngur gi mu nekk bañ denc ko fi jéppiwuñu ko lu mas a am xëcc na ko indi ko kon mooy njabootu Maam Mbay Seynabou ay doomi bàyyam nijaay Ibra ndax moo ko ne nijaay mu ne ma nijaay ndëngur a ko waral ndax Baraama Lumbe ak Yuusoo ko waral waaye nag Njaati Géey ak Seynabou Géey moo ko waral ak Ousseynou ñu bokkal bàyyi ak seeni rek yépp lii ma wax ñoom ñépp tabaarakallaahu seen xol sàdd na ci ak gerbaat yi ak doom yi ak ndëngur képp góor ak jigéen mag ak ndaw waaye daal yal na yàlla xel ko aljana yal na yàlla yokk leeram jaboot gi fi bàyyi yal na yàlla teg ci loxo soxna yu baax yi wax naa li mu bokke ak ñoom loolu lépp rek yiwu ko mbaax rek mu amul ñépp nag xëy na booy njaay ci ndëngur de yal na yàlla yokk seen leer da ci gënoon a fës waaye bara ñépp la woon waaw wax naa ko sànq ne leen noo bokk bàyyi nit ki nag da ngay dend ak moom te doo ko xam nit ki da ngay dend ak moom te doo ko xam la ngeen bokk ndax ñu bari duñu laaj maa ngi koy wax Ndey Njaay rek bu Ibba Njaay xam nga Ibba ñu ngi ko tuddee maay bi suuna te mbay fëti faal bàyyi rek bàyyi ma noonu la bada demee ma ne ko ndey xanaa xamoo ne fekk sama doom bi mu yor Mouhamadul Moustapha Sy ma ne ko yow
bu la neexee ngeen bokk baay ci kër Alifa Ndaw waaye bu la neexee tam ngeen ngay maamam ndax guñu ma jigéen moom ma leeral la moo jur soxna gi mu jur Assu Balla mu jur Mbay Assu mu jur ma waaye guñu ma jigéen moo jur Omar Gueye mu jur Ayda Gueye kon mbokk yi noonu la bokkee mu bokk ak réew mépp lépp lu jaamu yàlla yàlla na nu yomb lépp lu mooy yàlla yàlla na nu jëf seen mbokk mi leen ko doon defal seen mbokk seen jarbaat Mbay Njaay bu Mbadiar ci wàllu montage ki Baye Mass Njaay kon daal lu nu wax rek dañuy bàyyi waaye duñu toqi duñu tay yàlla na nu yàlla defal jàmm at na jàmm laaxira kon nag ñu bàyyi leen ak programme Mbadiar TV. Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam